bësal fii ñu bind s'abonner bësaat ko su fekkee abonné gu ñëw fii baram bi nekk bës sem. yow léegi Aminata yow da ngay dem di wër di jaay sa bopp léegi doomu njaaloo bu bon bi nga dem di toog ak moom. toll ci fi Duudu toppee kii nga xam ne mooy Aminata fekk ko mu toog ak Moussa fekk booba Moussa mi ngi koy xamal ne ko dafa bëggaat mu may ko sansam mu nekkaat ak moom. Aminata xamal na ko ne ko man dama am jëkkër ci problème laa nekk nu ma fexee ba génn ci noonu laa bëgg waaye kii di Moussa di ko xamal ne ko loolu daal su fekkente ne bëgg nga mu jeex dangay jeexal ak moom sa mbir nga ñëw daldi nekk ak man. Aminata ne ko xanaa dangaa fàtte ne man nekkoon naa ak yow ñu amoon jafe-jafe ba ma jóge fa nekkaat fii am beneen jafe-jafe kon su fekkente ne yaa ngi may wax naan ma ñëwaat ci yow loolu dina nekk lu ma jaaxal. Moussa ne ko booba de xam nga ne at yu yàgg la woon waaye jamono ji war ngaa xam ne fi mu ne màgg naa nag bu baax xam naa su ma yoree xam naa ni ma koy def xam naa ne ku mel na yow yor ko moom bépp góor boo xam ne am na ko rek da ko daal di war a jël. ñoom ñaar foofu ñu nekk di waxtaan nag booba fekk Duudu mi ngi leen topp Aminata ba mu toog foofu noonu waaye bi mu doxee ba séen leen daan ne lee moom xanaa du li ma foog bii mooy ñaari yoon du li ma foog de mu gën a jege waaye nga gis ko mu gis Aminata daal di toog jàkkaarloog Moussa mi nga xam ne mooy jëkkëram ju ndëkk ja xol bi daal di fuur tàng lool ba tax li mu yoroon mu daal di koy sànni ci suuf sànni bu metti dox wuti leen ñoom ñaar. bi mu demee ba àgg moom mii di Duudu nekku fa sax naan day wax ak day xalaat dafa àgg rek daal di wéq ki nga xam ne moom mooy Moussa mi toogoon ak moom ba ma sées bi Aminata toogoon mu daal di daanu mu xamal Aminata daal ne ko waa yow mandikat bu bon bi nga toogal nag kii man mooy kan ku bon ki nga xam ne toxu yàmba ak nekk ci jigéen ñi rek lay nekk yow léegi Aminata yow da ngay dem di wër di jaay sa bopp léegi doomu njaaloo bu bon bi nga dem di toog ak moom yow daal fi mu ne amoo lenn loo may faye lu dul di wër di nekk ak góor ñi di leen jaay sa bopp. mbir yi ma bëggoon a xam lépp nag tey xam naa ko. Moussa daal di jug weqaat Duudu bi mu weqee Duudu ñoom ñaar ñu daal di dóorante foofu di dóorante yu metti ñu daal di ñëw daal di dox seen diggante bi ñu doxee seen diggante nag Moussa ne Duudu yow dinaa la jàpp feneen bu fekkente ne góor nga yow maak yow dinañ dajee feneen Duudu tamit ne ko yow tamit na nga xam ne maak yow dinañ dajee feneen man xeex moo ma jaral lépp lu ma mën a am rek xeex moo ma ko gënal su la neexee fu la neex nan dem bu la neexee nga ñëw ñu jël oto léegi génn dëkk bi ñu dem maak yow dong ci àll bi di nga xam ne bu fekkente ne bandi ngay jaay ji nga xam ne man maa la gën a bandi doomu caga bi nga doon doomu njaaloo bu bon bi nga doon. Moussa ne ko yow xanaa li may njaaloo ak sa yaay moo tax nga xam ne man ab njaalookat laa ni ngeen di def du ngeen tàkk te jabari jàmbur ju ngeen gis rek jéem a dugg ci moom. yow nag Aminata duma la wax dara damay bàyyi bu ñu demee ca kër ga maak yow moom tey sunu mbir dina leer nañ. bi Moussa demee nag boobu fekk ñoom bi ñu toogee foofu di wax am na koo xam ne mi ngi toogoon waaye soriwut fi ñu nekk am ku ñëw daal di dugg ci wax ji daan ne ko sëñ bi yow dalal te def ndànk jigéen kat su fekkente ne danga koo yor dangay teey waaye gis dégg tell rek daal dina damm na bul bokk ci ñi nga xam ne dañuy doxee noonu sa soxna sii dey nit ku baax la ndax moom lim doon wax ak kii yépp man mi ngi woon ci sama nopp bii te dara ump ma ci kii lim ko doon wax lépp ak lim ko doon xëcc jëme
moom daf ko doon daw te da ko doon xamal ne ko man day ci ay problème laa nekk ak ci ay jafe-jafe nu ma fexee ba génn ci te nekkaat sama borom kër bee moom laa doon fexe waaye yii nga may wax moom bëgguma ci dara te man nag yàlla rekk moo tax may wax waaye nag waxuma ngir lenn sa soxna si su fekkente ne dangaa am ak moom jafe-jafe baye boo nga fexe noo nekkaate ak moom te nga xam ne sa soxna sii jigéen ju baax la te xawma bépp problème boo am ak moom nu mu demee de waaye xam naa ne ku bëgg a génn ci mbir yi la ndax bi mu toogee fii lu mel noonu rek la doon wax kon nag su fekkente ne fekk nga ko fii bëgg koo toroxal ci digg nit ñépp man su fekkente ne dégg naa liñ doon wax te for ci dara dinaa la leeral ngir nga xam dëgg gi ni mu demee mu daldi ne ko sëñ bi soxna boo ko yoree dangay dal jigéen ñi soo leen yoree te daloo danga dugg ci loo xam ne bëggoo ci woon a dugg wala ngay def looy réccu ji man daal su fekkente ne dama lay digal lii laa lay digal nga téye sa soxni ànd ak moom ngeen dem su ngeen demee la ngeen di waxtaane yéen ñaar yéen a ko xam waaye nag nekk fii ngay weer sa bopp ëpp naa def boobu nag duudu tension am daal di wàcc mu daal di ne ko am nga sens su dul woon li kii wax dina metti ci yow torop waaye boobu xolu Aminata mi ngi fees lool ak naqar ndax mbir yi xew foofu noonu ba tax duudu daal di jàpp ci loxo bi ànd ak moom ñu waaxu yu dëgër ngir daal di dem. lenn rek lañ la ñaan soo ñu bëggee yokk doole nga abonné seen vidéo bi te bàyyil ñu benn commentaire ci suuf. yéen ñi doon sàkku commentaire yi ñu yokk vidéo yi moo tax yi ñu enregistré woon bari na lool ndax ñàkk jot waaye dañoo mujj yépp ñuy toppaat di ko defar ngir seen bëgg-bëgg moo tax ñu bëgg yéen tamit ngeen yokk doole seen bi di seen vidéo yi te koy partager tey commentaire loolu mooy tax ñun ñu gën a am doole ci liggéey ci seen bi. bi ñu demee ba ca kër ga Aminata nanguwul woon a wax benn yoon Dudu bëgg naa wax ak moom waaye xool na ko xam ne fi mu ne nii su waxee ak moom ci xol bu naqari bi na mu defoon ca bam koy njëkk di wax ak moom mu tàkk ci kawam rek moom mooy am loolu waral mu bàyyi ko daal di dem toog bi mu demee toog nag mu daal di xalaat bu baax a baax ci mbir mi moom nan la ci war a doxe mu daal di toog daan ne man day fi mu ne nii xalaat na man day sama bopp bi fi mu ne tëju na lool jaaxle naa de te jommi naa fi mu ne kii man xaw ma dama ko war a bàyyi xaw ma dama ko war a téye ndax su fekkente ne danga koo bàyyi moom man ngaa duggaat ci loo xam ne mooy yées fopp su fekkee danga koo téye ñoo ngi nii di nekk ci ay jafe-jafe guddi ak bëccëg suba ak ngoon te lii ba kañ duñ nekk ci jàmm te boo ko bàyyee man nga fee indi ko xam ne moom moo ko yées man daal fi mu ne nii bëgg naa ko ma xelal te jaaxle naa ci nan laa war a mën a def sama diggante ak moom. daal di woowati xaritam Seex bi mu ko woowee téléphone mu xamal ko ne ko man day sama digg ak Aminata ba tey ñi ngi ci sun mbir yooyu rek est-ce que nga yaakaar ne duma ko bàyyi mu dem seeti leneen man ma nekk ci sama bopp mu ne ko bàyyi pour ko bàyyi de mu ne ko kon nag dinaa ci wut solution bi ma ci xalaat mooy ma takkal ko beneen jabar rek ñaareel su ma ko takkalee beneen jabar su gisee kooku di ma defal lépp nekk ci man am sama jàmm bu boobaa dina bàyyi lim doon def daldi dëpp. Seex ne ko ñaareel yow sa bopp bu ndaw bii danga àttan ñaareel yow yaa ngi nii am benn soxna te soxna su baax la problème mi yépp yow yaa ko indi daanaka du ci moom xamoon noo koy seeree ba jaaxle jommi fu ci nekk nga laaj fa xalaat nga ñëw naan dangay wax waxi ñaareel yow sa benn soxna bi sax àttanoo ko di wax waxi ñaareel ma ne saaw ay génnal ci lii nga nekk waxtaanal ak moom nga dalal ko
moom moo gën. bàyyi ko mu nekk ci jàmmam nga jël teraanga defal ko ngeen juboo moo gën fu ngeen nekk di xuloo. mu ne ko waaw baax na. waaye Duudu nag moom dafa nekk nit koo xamante ne ku compliqué la lool te saa yu nekk it du bëgg ne moom mbir mi daanaka ci moom la jóge te mépp mbir mu ma gis lu mu tuut moom du xalaat du laajte du def dara ba pare booleeg ñaaw njortu bari ay critique moo tax daanaka lépp loo xam ne xelal nañ ko rek sunu demee tuuti it daanaka moom xelal ya du jariñ dara day dem ba mbir yi nga jàpp ne fi mu ne nii danañ nekk ci seen jàmm mel ne bis booba rek mbir ya day daal di gën a tar. ba tax na mu daal di jóg dem fekki Aminata bi mu demee gis na ne fi mu ne xaw naa giib tuuti mu daal di dem ci moom waaye waxul dara ku ci nekk daal di toog waxul sa morom dara ba mu yàgg mu ne ko Aminata mag yow jot na ñu jeexal mbir yi jàll ci leneen moo gën ñu naan am Duudu indi Aminata am Duudu ba fi mu ne nii sax képp koo xam ne waruñu woon a xamal mi ngi ñuy xamal man xam naa ne jigéen ju baax nga te nag yow yaa ma war di comprendre. danga war a fexe li may bañ nga koy jéem a moytu bu baax di ko def. waaye dafa wax ba li mu wax lépp Aminata tontuwu ko mu ne ko xanaa su fekkente ne man dama ñëw fii bëgg a waxtaan ak yow di nga ma tontu waaye man may góor di sa kilifa di mag dem ba jug nga war ma fekk si ma soxla woola nga ñëw defuma ko ma ñëw ba fii fekk la fi di waxtaan ak yow man nanguwoo ma wuyu. fekk boobu nag téléphone Aminata mi ngi ko tegoon ci wetam waaye tëju ko. Duudu daal di koy jël dugg ci biir téléphone Aminata di xool message yi. Aminata doog koo tontu daal ne ko lii rek mooy wane sa ñàkk wóolu ci man su fekkonte ne danga ma wóolu doo jël sama téléphone di ko vérifier saa yu nekk. Duudu ne ko xanaa yow yaa ngi doog a nangoo wax su may wax lu jëm ci suñ diggante maak yow doo ma nangoo tontu benn yoon waaye nag ku laal sa téléphone rek ngay doog a tontu xanaa am na mbir moo may nëbbu moo xam ne nanguwoo maa wax. Aminata ne ko xoolal lu la neex su fekkonte ne dangay xool fii ba suba doo gis lenn loo xam ne lu ñàkk fayda la ci man ma di ko def. Duudu di xool ba mu yàgg mu dugg ci message boo xam ne Moussa daf ci doon wax Aminata ne ko li ma la doon wax ba tey jii tontuwoo ma ci. waaye nag message boobu des naa leer ci bopp Duudu waaye nag da koo bind Aminata rek ba tey Aminata tontuwul waxul dara. loolu nag montewaat tension Duudu mu daal di poñe Aminata xooj ko ne ko ci lim lay wax nga tontu ko ci lu mu doon dig ma wax tey ci lan nga ko war a tontu. daal di tuumaal Aminata yow daal ci ay waxi dama laa nopp waaw tasal ma takk la sa jëkkër yii nii man maa ko gën maa ko def lii nangam ak i nangam wóor na ma ne ci yooyu la lay wax wala ngeen daje woon di ko waxtaan ba tax mu bind la message bi naan la tontu ma. yow yaa bon beneen góor nga may jënde ndax yow dangaa manqué dara wala man ma mel nu ma wër ta mel ba tax nga dem ci beneen góor di ma jënd. ñàkk fayda nga def ba foo tourné góor ñi di la doxaan boo amoon ful la ci sa bopp wala respect ci sa bopp benn góor du la ñemee xool wala muy jàkkaarloog yow di la jéem a doxaan wala mu lay wax dara. Aminata daal di jooy lool daal di ne ko ay Duudu saa yu nekk ngay jël wax ju ñaaw ak mbir yu ñaaw rek di ko teg ci sama der bi te moo ne day lii nga may teg ci sama der bi yépp man nekkuma ci dara.
yaa ngi ni saa yu nekk da ngay dugg di génn yor sa téléphone te jéemu maa xam ci yooyu dara kon ana lan moo tax yow waroo maa mën a wóolu dëgg ne yii nga may giñ yépp man nekkuma ci benn yoon. daa di wax Dudu wax ju daw yaram foofu yaramam daal di daw tax mu bàyyi ko daal di génn dem waxut ak moom dara. Aminata nag xolam daal di jeex mu jël téléphone am daal di woo ki nga xam ne moom mooy Moussa. daal di ne ko Moussa jot na nag nga ñëw ci kër gi man ak yow ak Dudu ñu daal di toog mbir yépp leer ci sa bopp leer ci sama bopp leer ci bopp Dudu ndax man jigéen juy sëy laa saa yu nekk nga may yónnee téléphone message ak di ma woo di wax yenn yow yaa tax lenn lu nekk Dudu jiiñ na ma ko dëmm rek la ma tamul waaye lépp lu ma xam ci lu ñaaw rek lu ma waroon a wax na ma ko. Moussa ne ko amul problème su fekkente ne man la day na nga xam ne mbir moomu dina daldi jeex ndax dinaa fa ñëw ñu wax ci mbir moomu daldi koy tëj mu jeex. ba tax na benn bis kii di Dudu daldi génn am fu mu demoon bi mu génnee dem fa tombe ak bis bi nga xam ne Moussa waxoon na day ñëw ci kër gi ngir daldi toog ak ñoom waxtaan ak ñoom mbir mi daldi jeex mu daldi ñëw Aminata ubbil ko mu dugg. Aminata daldi dalal ca saal ba daldi dem toog ci néegam ngir lépp mi ngi bañ coow su fekkente ne Dudu daldi nay ñëw fekk kii ñoom ñaar ñu daldi toog mu koy andil yeneen wax loolu lépp mu ko doon daw daldi dem ca néegam toog bàyyi Dudu bàyyi kii nga xam ne mooy Moussa ci saal bi mu daldi toog. Dudu nag dem na fi mu waroon a dem ba ñëw bi mu ñëwee ba dugg ci kër gi daldi yéeg mu daldi dugg ci saal bi daldi gis Moussa mu daldi toog mu ne déet daldi waaru daldi woo turu Aminata mu nekk ca néeg ba mu ne ko kii lan lay def ci sama kër. Aminata nag yow neexoo setal saa yu ma génnee ndake yow kii day ñëw ci sama biir kër gi nga wuutuma ngeen nekk ci lu leen neex yow daan nga génn yamatoo ci léegi nag ngay ñëw fii ci sama néeg bi ngeen ciy dugg wala ngeen dugg ci saal bi ku ci nekk ci la la neex waaye tey laay jeexal mbir mi daldi daw dugg néegam génne fetal na day rey kii di Moussa. Aminata daldi daw daldi koy laxasu daldi jooy daldi ne ko Dudu dalal te nga ñëw toog mu ne ko kenn mënta tee ba tey jii duma ko rey daldi dem man tëddi kaso noppalu moo ma gënal ñu may wuutu ci sama jabar man. Aminata waatal ko ci yàlla ne ko mbir mi nga foog demewul woon noonu daldi koy dalal waaye nag mu daldi toog. Aminata daldi wax mbir mi nan la demee ba tax Moussa daldi ñëw ci kër gi. Moussa tamit daldi koy xamal ne ko tey jii loo mënoon a jëflante ak man it damay xam ne man maa tooñ ndax man maa ñëw ci sa biir kër waaye dama laa bëgg a xamal ne la dama bëgg laa jéggulu mbir mi jeex sama diggante ak yow ak kii di Aminata ndax sa soxna ku baax la ngeen daldi juboo nekk ci jàmm. ne ko dama ñëw ngir jéggulu ci la daldi waxtaan ak moom ñu waxtaan seeni kàddu bañ déggoo Moussa daldi koy jéggalu daal ne ko na nga xam ne sa soxna ku baax la te lépp loo xamante ne it yaa ngi njort na dinga ma ci dégg sa diggante ak moom dootoo ma ci dégg benn yoon. ñu waxtaan ñoom ñépp daldi joxante foofu loxo daldi juboo nekk ci seen jàmm. Moussa nag xolam moom teewul bëgg na Aminata lool waaye nag nii la mën a def ngir protéger ko mu daldi dem. Dudu ak Aminata daldi nekk ci seen jàmm. bi loolu amee ñoom nekk nañ ci seen jàmm di kaf di reetaan ay fan yoo xam ne ñi ngi ci seen jàmm.
Duudu su génnee lu mu bëgg rek, lu Aminata bëgg mu defal ko ko. Aminata it di ko toppatoo bu baax. waaye dafa am benn bis Aminata daldi toog ci néegam mu daldi gis benn message buñ ko yónnee ci téléphone am. message bi nag xamul turam xamul dara, mu bind ay mbir yu doy waar ci message bi, xamal ko ne ko lii la Duudu di nëbbu lu ci bare bari na nga xam ne dina feeñ, ndax nëbbu na la loo xam ne waxu la ko benn yoon, te bis bu la ko waxoon di nga génn kër gi. loolu nag daal di jaaxal Aminata lool ba xam lii lu mu doon. Aminata sëgg ci téléphone bi liir message bi, liiraat ko ay yoon, waaye nag mi ngi ànd akuk jaaxle. kon nag fii la ñuy yam épisode juróom benn bi, di wax ngeen xaar épisode juróom ñaareel bi.